bismillah ci ëttu yëglekaay yéeg yéenekaay def lu baax TV.com seen bokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fasal li ci ëttu yëglekaay yéeg yéenekaay tey nag la leen di 27 mai ci atum 2024 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës coowaloo gi nga xam ne daal ñi nga xam ne ñoom ñoo di amateurs yi coowaloo nañ ko ci bërki démb coowaloo nag du coowu dara lu dul jàmm ak salaam di daal bis bi nga xam ne ñoom ñoo ko mooma leen seen bopp nday leen ko seen bopp bu doon kërëma ne titre foncier lañ ko jënd muy bisib dimanche ca Thiès benn dëkk ñaari gaar moom dimanche boobu dafa mel ne daal dañ leen a jaay doole nangu ko ci ñoom ki def loola moom moo di si jaxate promoteur lamb dafa ñëw daal di leen jaay doole nang bis boobu daal di jaar ci suuf daal di leen war ne daal bis bi daal jël na ko ci dimanche gi nga xam ne daal moom la ñu dëgmal te moom dana ko dawal te kenn du ci man dara en tout cas li wér te wër moom bu doon xeex ma ne moom gagné na ko en tout cas moom Sidi Diakhaté mujj na ko faa tëgg lamb ji nag course bi nag moom dañoo mujj a toxal seen daat koy indi ca samedi ba samedi boobu daal dafa mel ne daal amul benn yoon boo xam ne daal waa course yi bëgg nañ ko ndax daal course bi daal xar kanam gi nga xam ne wane nañ ko mandarga gi nga xam ne wane nañ ko ci samedi bi nga xam ne moom moo lañ génn mooy daal course bi wéet na ba àgg ci loolu donte rawantey neex na waaye wéetaay ba foo ko natt weesu na ko ndax tamit du course bi nga xam ne moom lañ jënd moom moo ci flotté wu ba xaw leen a laalaale muy open boobee en tout cas moom open moom ñaare bépp course boo xam ne xaw nga ko jege rek boo moytul daal moom doo yaataa yumbee ku wax lii wax lee wax la ci des dañuy daal tabbi daal di xool ci nga xam ne moom la fas yi dawee fas yooyu daal gis nañ ni ñi nga xam ne ñoom ñoo njëkk a daw moom moo di poulain de 3 ans yi moom poulain de 3 ans yi ki nga xam ne moom moo leen raw moom moo di Linguère Ngoné Dieye moom Linguère Ngoné Dieye moom mi ngi ko def ci temps 2 minutes 18 secondes moom la ko defee muy temps boo xam ne temps bu exceptionnel la ki nga xam ne moom moo nekk fa vedette ci groupe boobu nga xam ne moom moo di poulain de 3 ans yi moom 18 la fa bàyyi waaye ki nga xam ne daana placé wu moom it tey 18 la fa bàyyi donte demoon na ci crack adulte yi ci li nga xam ne moom ëppan bi xotti rusu waaye ñëwaat na dëggalaat boppam ci fi nga xam ne moom mooy këram fa la dëkk muy poulain de 3 ans yi buñ waxee lii dañuy waxaat lee waxaat la ca des dañuy bàyyi fi loolu daal di daw wutali yi nga xam ne ñoom ñoo di poulain de 2 ans yi moom poulain de 2 ans yi 2 ans bi leen raw gis nañ ne daal yéex naa ñëw bàgg ci lool waaye yéex a ñëwam gi tax na daal turam ba bàyyi na ko fa muy prince moom ma nga bàyyeekoo ci écrit bu tëbal bu mbaaw bu Pape Seck moom moomee mi ngi ko def ci temps 1 minute 41 secondes moom la ko def moom daal moom prince di ndaanaan dëgg en tout cas moom yéex naa ñëw waaye bokk na ci fas yi nga xam ne ñu ngi leen di cité ci poulain de 2 ans ndax xel wu rëy la fa daw waa mbaaw nag du lay cuune yàgg nañoo préparé fas indi ko ci accès mu ñëw daw lu ñëpp di waxtaane dañu bàyyi loolu daal di wutaliwaat ñi nga xam ne ñoom ñoo di groupe 3 bi ki nga xam ne moom moo leen raw moom daal daanaka daal ñu bari sax taxul woon sax ñu ràññee turam moom moo di dadi moom mi ngi ko rawee ci temps wu 3 minutes 10 secondes fi nga xam ne fa la bàyyi ko moom moo di écrit bu Jibu Njaay bu Thiès moom dadi moom daal wane na boppam dëgg ci course bi nga xam ne moom lañ amaloon bërki démb ca Thiès di samedi dañuy waxaat daal di dugaat ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di crack adulte yi ki nga xam ne moom moo leen raw mooy Upajam di borom Serbie ñu préparé ko kër ma paati njuk di Mubarak moomu jigéen gu man góor la wane na xar kanam goo xam ne kenn dootu ko yëpp ci crack adulte yi moom donte jigéen la te moom dong moom moo jóge këram di ñëw di dëggal boppam ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di naaru góor groupe 1 yi moom Mubarak moomu jàmbaar dëgg la ndaanaan dëgg la en tout cas daal at mi moom ku ne xam ne Mubarak daal mi ngi wane loo xam ne daal ay performance yu wóor a wóor la moom Mubarak moomu fas la woo xam ne daal mi ngi dawee facilité te gis nañ ne daal vraiment mi ngi nekk fas woo xam ne marqué na empreinte ci at mi nga xam ne moom la ñu nekk dañuy daal di pousse daal di xuus daal di dem ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di groupe 3 bi groupe 2 bi kon groupe 2 bi ki nga xam ne moom moo leen raw moom moo di jamono boobu mi ngi bàyyeekoo ci écrit IDB université Dakar Bourguiba bu professeur Sakhir Thiam moom jamono daal gis nañ ne daal groupe boobu nga xam ne moom mooy groupe 2 bi daal moom moo fay xalifa moom moo fa samp xalifa moom moo fa samp ndënd te kenn sempeegu ko ndax moo fa ëpp lim fa raw moom jamono moom mi ngi ko rawee ci temps 3 minutes 10 secondes dañuy wutali li nga xam ne moom moo di CREN di ndox mi moom ndox moomee daal gis nañ ne daal bii daal mooy 3e édition ñaari édition yëpp IDB bu université Dakar Bourguiba moom moo ko raw ci fas wi nga xam ne moom moo di Major mais tey Major dëddu na wuute na course bi nga xam ne moom la ñu tëgg kon daal mën nañoo ne Major daal du ci participer ci benn yoon kon daal mën nañoo ne enlevé turam ci beneen fas a koy raw waaye boobu moom mënatu koo raw en tout cas li wér te wóor moom distance bi tey dañ koy yokk kenn du ci yaataa yumbee distance la boo xam ne distance bu dëgër boobu kong la muy 2650 mètres ndaanaa na koy raw kenn du ko tànd en tout cas distance la boo xam ne moom képp ku ko raw rek boo ñëwee rek ñëpp danañ la mën a nangul ndax distance la bu gudd bu yàgg ba àgg ci loolu góor dëgg moo koy raw bési nag wax nañ ne góor a koy bay distance bi nga xam ne moom la ñu teg di 2650 mètres distance bu bési la bési moom góor dong koy bay en tout cas li wér te wér moom ay jigéen a ngi ci yoo xam ne bés bu leen góor ñi seetaanee man leen toroxal ca distance boobu nga xam ne moom lañ tëgg muy 2650 mètres fii lañ yamandi bye bye bonne continuation à vous Dakar